Welcome to my channel MFI Pro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، معكم الأخ محمود سيسي، وأتمنى لكم يوما مليئا بالسعادة والسرور والحبور، كما أتمنى لكم نجاحا باهرا في الامتحانات القادمة إن شاء الله. واليوم سنتناول موضوعا مهما تتعلق بالمادة الجغرافية، والجغرافية هي من أكثر المواد تعقيدا وأكثرها درجة في الامتحانات البكالوريا، والأسئلة منها تأتي على وجهين. السؤال الأول تكون وثيقة، أما الثاني فلا تتعدى هذه الأربعة، إما أن تأتي دائرة أو نصف دائرة أو أعمدة أو منحني. فإذا عزيز الدارس، عليك أن تتقن هذه الأربعة، عليك أن تتقنها وتميزها، لأن هذه الأربعة لا بد أن تأتي واحدة في الامتحانات، لا بد أن تأتي واحدة، مع أن هذه الأمور تشبه ألغازا على رأس الطلبة. واليوم جئنا لنساعدكم على حل هذه الألغاز وعلى فك هذه القيود الوهمية إن شاء الله. ما طلبت منك سوى أن تركز وتستمع جيدا، ستفهم إن شاء الله، وستجد هذه الأمور أسهل مما تتوقع إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar. Seen mbokk Mahmoud Cissé la mooy ñëw di ànd ak yéen ci benn point boo xam ne dafa aju ci géographie. wax nañ leen géographie daanaka luy ñëw ci examen yi dafay nekk ñaari question bu njëkk bi dafay nekk wasiqa, amma question ñaareel bi nag dafay nekk rasmu daaira wala rasmu nisfu daaira wala munhani wala amida. ñeent yooyu moom la budda benn dina ci ñëw. léegi nag fekkee da nga comprendre ni ñeent yi yow du aajowoo ngay jël wasiqa bi, yow kon fexeel nga comprendre ñeent yi, téye ko ba mu baax, ba force di nga am note bu baax ci géographie, ndax boo leen comprendre yow dootoo amati soxla ci wasiqa bi, doo ko lijjan. ñeent yi nag moom la ñuy ñëw ànd seeg yéen pour ngeen comprendre ko. danañ njëkk a jàng lan mooy daaira ak naka lañ koy rasmoo, jàngat nisfu daaira, jàng amida, jàng munhani. danañ ko jàngee noo xam ne képp ku dégloo di nga ko comprendre bu yomb, ndax mbir yi ñu bëri dañ koy compliquer jàpp ne lii dafa jafe gu jéggi dayo, te fekk boo concentré wu rek tuuti di nga xam ne lii lu yomb la. kon léegi ni ñuy def pour comprendre ko mooy dañuy demi jëli benn question, benn sual boo xam ne laaj yu passé woon la ci année yu passé, ñu jël ko biñ paree ñu taxlil sual boobu, mooy tontu ko. léegi nag ci tontu boobu ñuy tontu sual bi ak règlement yi ñuy teg niñ koy tontoo, yow ci ngay jàngee xam daaira niñ koy defee ba beneen question biñ la jox bu bokkut ak bii nga mën ko tontu. aywa ñu xool question bi. yoo xoolal question bi moo ngi nii. aljadwalu yumathilu صادرات الصين نحو العالم سنة 2002 année 2000. jadwal bi ngay jàkkaarloo, jadwal bi li muy tegtale mooy marchandise yi nga xam ne Siin ñoo ko liggéey pare génnee ko Siin jaay ko ci yeneen pays yu dul moom, mooy génnee ko réew mi jaay ko ci biti réew ci année 2002. léegi jadwal boobu moom la ñuy xool. boo xoolee ci kaw yaa ngi gis lan al mintaqa, léegi place yi nga xam ne moom la Siin jaay marchandise yooyu moom la ñuy lim ni. yaa ngi gis ci kaw ñu ngi def waaw miim alif, mi ngi junji al wilayatul muttahidatu al amrikiya. yaa ngi gis ñu ngi defaat ba ci topp mooy Europa, ba ci toppaat mooy Yabaan, ba ci toppaat mooy Asia, ba ci topp mooy baqiyatul alam. léegi fekkee ne da nga xool al mintaqa ci suufam ñu ngi ci def an nisbatu ñi def pourcentage mooy an nisbatu al miawiya. léegi neen xooli place bu njëkk mooy al wilayatul muttahida al amrikiya. soo xoolee ci bagage yi nga xam ne moom la Siin liggéey ci année 2002 doon ko jaay ci adduna bi, boo xoolee wilayatul muttahida al amrikiya jëndoon na ci lu tolloog 21,5%. fekkee Europa la mu ngi ci amoon 18,2. fekkee ne Yabaan la mu ngi ci amoon 14,8. fekkee ne Asia la mu ngi ci amoon 37,5. léegi nag mu des yeneen pays yu dul yooyu baqiyatul alam, ñoom ñu ngi ci amoon 8%. lii moo nekk jadwal. léegi nag lan la ñuy sàkku ci yow pour nga tontu ko ci jadwal bi? mu bind ne al matlubu
مثل أرقام الجدول بدائرة نسبية نون قاف 3 cm mooy arqaam yi nekk ci jadwal nañ leen jël nga yóbbu leen def leen daaira nisbi lan mooy loolu ak naka lañ koy defee danañ ci ñëw noo koy defee nee na nga def nuun qaaf bi li muy signifié li muy tegtale mooy nisfu qutur nuun gi mooy nisfu qaaf bi mooy qutur nee na nisfu qutur bi na tolloog 3 centimètres siin miim bi centimètre lay tegtale léegi loolu mooy lan naka la ñuy rasmoo daaira nisbiya boo xam ne nisfu qutur bi dafay tolloog 3 centimètres loolu la ñuy ñëw tontu ko pare pour yow nga jàngee ci biñ la joxee beneen question bu bokkut ak bii nga xam na koy tontu daaira la ñuy njëkk a jàng ndax question bi daaira la laaj bi pare ñëwaat si nisfu daaira ñëw si ahmeda ñëw si munhani aywa ñu tontu question bi pour nga tontu question diagramme dafa am ay jumtukaay yoo war a yor kon boo waree def examen balaa ngay dem na nga yóbbaale jumtukaay yi mooy na nga am machine calcul ñaareel ba mooy na nga am crayon couleur lu toll ci 5 couleur ba 6 na nga am tamit compas mooy bii midwar ne moom ngay def big bi di ko windeel nii wala moom ngay def crayon bi windeel ko nga amaat tamit rapporteur mooy règle bi xam ne dafay ron yi kon ñeent yi moom fokk nga am ko machine calcul nañ ko yóbbaale bu njëkk bi nangu woon neen nga yóbbu portable simple mais léegi surveillance ñu bëri dañ koy bañ kon lu gën a wóor mooy yóbbul machine calcul gannaaw ba nga amee yii nag léegi pour nga tontu question bi da ngay njëkk a ñëw jël nisab miawiya yi mooy yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir jadwal bi mooy 21,5 18,2 14,8 37,5 ak 8 bi da ngay jël nisab yooyu yóbbu leen wëlbati leen def leen ay darajaat loolu naka lañ koy defee danañ ci ñëw ñaareel ba pare nga rasmu sa daaira boo defaree daaira ba pare da ngay teg unwaanu daaira gannaaw ba nga tegee unwaanu daaira di nga teg pegg daaira bi nuun qaaf 3 centimètres wane loo rasmoo daaira bi nu mu toll gannaaw gi di nga jël nisab yooyu mooy arqaam yooyu noonu ñëw dugal leen ci biir daaira bi bu nekk place bu mu dëkk gannaaw gi nga indi sa miftaax gannaaw ba nga indi miftaax nag léegi nga couleur leen bu nekk nga jox ko couleuram mooy couleur bu nekk ci biir daaira bi mu tolloog moom nga koy jox ci miftaax loolu yëpp mooy lan loolu danañ ci ñëw benn par benn lañ koy wàcc leeral balaa ngay tontu question bi loo war a njëkk a def aywa da ngay ñëw nga bind fii alxallu wane ne yaa ngi tontu question bi nga wàcc ci suufam nag aywa léegi daf taxwilu nisabi ila darajat nga bind loolu taxwilu nisabi ila darajat nga dem jëli almintaqa yi bu si njëkkoon mooy wilayatul muttaxida al amrikiya nga teg ko nisba mi awiya bu mu amoon lu mu toll nga teg ko foofu 21,5 dem jëlaat Europa moo ci topp ñëw teg ko ci suufam nisba mi awiya bu mu amoon lu mu toll mooy 18,2 nga tegal ko dem jëlaat bi ci topp mooy Yabaan lu mu amoon ci nisba mi awiya mooy 14,8 tegal wàccaat Asia ci suufam jëlaat nisba mi awiya bu mu amoon 37,5 wàccaat suuf dem indiwaat baqiyatul alam moo ci topp nisba mi awiya bu mu amoon mooy 8 nga wàccal ko léegi nag gannaaw ba nga wàccee yi ba mat da ngay jël benn par benn nisabi yi da ngay jël benn nisba wëlbati ko yóbbu ko dara jëlaat beneen ba mu jeex 21,5 moom la ñuy njëkk a jël mooy li nga xam ne moom la wilayatul muttahida al amrikiya amoon noo koy wëlbatee yóbbu ko ci darajaat mooy da ngay jël 21,5 fois 3,6 boobaa mu jox la résultat bu mu la jox loolu moo nekk daraja bi nga teg ko no 21,5 darbu 3,6 yusaawi 77,4 léegi nga wàccaat ci Europa 18,2 nga fois ko ci 3,6 boobaa égal 65,52 la lay jox nga teg ko foofu ñëw wàccaat ci Yabaan 14,8 nga fois ko ci 3,6 ba léegi mu jox la lan 53,28 Asia moom tamit 37,5 nga fois ko ci 3,6 mu jox la 135 nga ñëwaat ci baqiyatul alam 8 fois 3,6 moom tamit mu jox la lan 28,8 léegi lan moo tax ngay jël nisab yi di ko fois ci 3,6 ndax 3,6 bi mooy tolloog 360 moom moo nekk daaira cercle daaira bi mi ngi tolloog ci 360 xool nañ leen nisab yi boo ko jëlee bolante ko mooy nisab yi nekk ci biir boo jëlee lu wilayatu muttahida amrikiya am ak lu Europa am ak lu Yabaan am ak Asia ak baqiyatul alam soo leen bolante dañ la war a jox 100 mooy dafa war a toll ci 100 ndax nisba mi awiya bi 100 la war a nekk
nekk. léegi boo leen taxweelee yóbbu leen ci darajaat yi soo jëlee darajaat yi plus leen daf laa war a jox 360 loolu mooy tolloog daaira comme nga jël 77,4 65 plus 65,52 plus 53,28 plus 135 plus 28,8 daf laa war a jox 360 fekkee jox na la résultat boobu rek nga xam ne li nga calcul baax na fekkee joxut la résultat boobu nga xam ne li nga def baaxut nga dem defaat beneen yoon. ma baamtuwaat li ma wax nisab almiawiya yi soo leen pilisee boolante leen ñoom ñëpp dañoo war a toll 100 darajaat yi boo leen boolante dañoo war a toll ci 360 fekkee da ngaa am leneen du dul loolu rek li nga am baaxu fekkee da nga boole darajaat yi nga am lu ëpp 360 wala nga am lu manqué 360 dama nga xoolaat li nga calcul nga xam ne li nga calcul am na problème. ma leeralaat tuuti nooy taxwiilee nisab yi yóbbu leen ci darajaat mooy da ngay ñëw jël nisab bi mooy comme fekkee wilayatul mutahida al amrikiya 21,5 da nga koy fois ci 3,6 wala nga fois ko ci 360 diviser ko ci 100 boobaa da lay jox même résultat fekkee da nga kaa fois ci 360 diviser ko ci 100 daf lay jox 77,4 waaye calcul bi moo gën a gàtt moo gën a yomb mooy nga def 21,5 après fois 3,6 boobaa du aajo nga koy diviser ci 100 3,6 rek ngay indi mu jox la résultat bi waaye fekkee da ngaa def fois 360 boobaa day aajo nga diviser ko ci 100 ndax soo ko diviser wut ci 100 rek du la jox résultat bu baax da nga koy diviser ci 100 ba pare soo ko mën a am résultat bi. kon nii ngeen di jàkkaarloog ci écran bi nii la ñuy taxaweelee nii la ñuy wëlbatee nisa bi yóbbu leen ci darajaat 21,5 noo koy yóbbu da ngay def fois 3,6 mu jox la 77,4 18,2 nga fois ko ci 3,6 mu jox la 65,52 nga topp ko noonu ba yëpp jeex kon lii mooy bu njëkk bi mooy taxwiilu nisab ila darajaat. gannaaw ba nga paree ci loolu ngay ñëw def rasmu daaira ndax dañ laa waxoon ci laaj ba na la mathil arqam al jadwali bi daairatin nisbiyatin nun qaaf 3 centimètres dañ laa waxoon ne la nga leeral arqamul jadwal yi nga yóbbu leen ci daaira nisbiya boo xam ne nisfu qutr bi dafay tolloog 3 centimètres lan mooy loolu da ngay jël sa rapporteur ñëw teg ko nii war a commencer dessiner sa daaira boo tegee rapporteur bi da ngay xool ci digg bi mooy tomb bi fii moo nekk xuturu bi léegi nag nga tere ko mu ñëw fu rapporteur bi yam lii moo nekk nisfu xuturu bi mooy tolloog 3 centimètres yi xuturu bi moo nekk digg bi gannaaw ba nga teree ne lii mooy nisfu xuturu bi mu nekk 3 centimètres da ngay jël sa compas mooy jël pouce bi teg ko ci digg bi fi nga xam ne foofu la xuturu bi yam jël crayon bi teg ko fu bind bi yam wërale ko mu wër ba yegg si at fi nga commencé woon boobaa nga am cercle bu mat mooy nga am daaira cercle bii nag moom mooy toll ci 360 gannaaw ba nga ko wëralee ba nga xam ne am nga cercle bi léegi nag 360 yi da nga kaa war a xaajale ci juróomi place yi bu nekk jël ci wàllam noo koy defee jëlal rapporteur bi nga teg ko fi nga ko tegoon léegi nga ñëw xool nisab yi ban moo ci ëppoon doole ban moo ci gënoon a bëri mooy 37,5 léegi nag doo jël nisab yi mais darajaat yi ngay jël comme darajaat yi ni ñu ëppantee doole noonu ngay compter da ngay ñëw xool ban daraja moo ëpp doole moo gën a bëri 135 léegi nga natt nga compter ci rapporteur bi gis nga 5 10 15 20 25 30 nga xool fan la 135 toll nga natt ko foofu après tere ko mu ñëw ci xoturu bi ci digg bi kon fii moo nekk place Asia nga tegaat rapporteur bi fi nga xam ne moom la trait bi yem nii compter at ban daraja moo ëppaat doole 77,4 nga compter at xool fu 77 toll nga tere ko mu ñëwaat ci xoturu bi gis nga virgule bi doo ko andi ndax rapporteur bi amul virgule 77 rek ngay compte nombre yi ban daraja moo ëppaat doole nga dem jëli ko mooy 65,52 nga compter at ci rapporteur bi doo ko tegee fi nga yemoon compter at 65 nga tere ko mu ñëw ci xoturu bi nga tegaat ko fi nga yemoon compter at lan moo ci topp mooy 53 nga compter at 53 fan la toll ci rapporteur bi nga tere ko mu ñëw ci xoturu bi léegi da ngay gis ne li fi des nii soo ko nattee dafay tolloog 28 xam ne lii moo nekk daaira bi 360 yi du ëpp du wàññeeku mu des nag nga war a dugal arqaam yi ci biir daaira bi ak turu ku nekk da ngay dem jëli nag nisab yi ngay jëli booy compter fekkee da ngay natt ci darajaat yi nga koy compter waaye fekkee da nga ñëw di dugal di bind tur yi kon nisab yi ngay dem jëli da ngay ñëw ba nis ba moo ëppoon doole boo njëkkoon a compter
135 bi kan moo ko moomoon? Asia moo ko moomoon. nisba bi lan la nekkoon? mooy 37,5 nga jëw bind fi 37,5 bi bind Asia. ñëwaat bu si topp mooy wilayatul mutahida al amrikiya nga bind ko bind 21,5 mooy nisba bu mu amoon. ñëwaat ci Europa 18,2 nga bindal ko ndax nisba boobu la amoon. ñëwaat ci beneen bi si topp mooy 14,8 nga bind ko bind fa Yabaan. léegi ñëwaat fi bind baqiyatul alam bind fa 8%. kon séddale nga leen 360 yi ku nekk jox nga ko ci cër bu moom mais ci nisba mi awiya nga ko defee moo tax ngay def pourcentage yi. gannaaw ba nga pere ci loolu nga ñëw teg sa unwaan mooy da ngay bind ci kawam al unwaan après nga bind daairatu nisbiya tumathilu sadiratu siini naxwa al alam après nga def année bi 2002. kon booy teg unwaan loolu ngay bind daairatu nisbiya ndax daaira nga rasm moo tax. gannaaw ba nga defee lii lenn moo la dese moo ñëw nga ñëw teg al miftaax bi mooy da ngay ñëw bind fii al miftaax après def ay kër 1 2 3 4 ba 5 léegi dalee ci kaw comme niñ toppante woon nga bind seen tur yi bind Asia bind al wilayatul mutahida al amrikiya bind Europa li Yabaan bind baqiyatul alam. léegi nga mu des nga war a couleur da ngay jël couleur yi ñëw ci daaira bi comme fi nga xam ne moom moo nekkoon Asia mi nga amoon 37,5 fu Asia bi toll nga couleur bu bëla ñëw ci miftaax bi dafaat ci même couleur mooy couleur bu bëla bi nga ko joxoon fee moom ngay ñëwaat def. dama ko def exemple nag ci couleur bu bëla mais mën nga utiliser beneen couleur bu la neex rek mais daal règle mooy couleur bi nga def ci biir daaira bi soo ñëwee ci miftaax bi moom nga fay defal. comme Asia soo ko defalee fii couleur bu bëla soo ñëwee ci miftaax bi da nga koy defalaat couleur bu bëla. al wilayatul mutahida al amrikiya yaa ngi ko defal fii couleur bu rouge boo ñëwee ci miftaax couleur bu rouge nga koy defalaat. Europa yaa ngi ko defal couleur bu vert boo ñëwaatee fii ci miftaax bi couleur bu vert nga koy defal. Yabaan yaa ngi ko defaloon couleur bu mauve ci biir daaira bi soo ñëwee ci miftaax bi couleur bu mauve nga koy defalaat. kadalika baqiyatul alam couleur bi nga ko defal ci biir daaira bi soo ñëwee ci miftaax bi moom nga koy joxaat foofu. xam ne ku liir miftaax bi boo gisee couleur bi di nga xam ne lii moom moo nekk ci biir daaira bi. kon nii la ñuy rasmoo daaira nii la ñuy tontoo jadwal boo xam ne nii jadwal bi daaira ngeen gis nii di jàkkaarloo moom. mu des benn bu ma nar a leeral boo xam ne ñëwul fii mooy léeg-léeg di nga fekk ci su'aal bi ñu def ci suufam al masdaru après bind fa masdar bi wax fu nga xam ne moom la texte bi jógee. fekkee ne masdar bi dafa ñëw ba pare da ngay wàccaat masdar fii ci suuf ci dernier bi comme nu mu ñëwee feenee ci su'aal bi noonu nga koy wàcceewaat ci jawaab doo ci yokk dara doo ci wàññi dara. fekkee ne nag wasiqa biñ la jox question biñ la jox kon amul al masdar kon boobaa doo fi bind al masdar. kon lii rek ngay def designer yi pare bu pare nga def ko benn cercle ko warale ko nii. lii mooy daaira an nisbiya yaakaar na leer na. kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon ci nisfu daaira incha allah. ñoo ngi sàkku si ñu abonné gul si seen nañu abonné te tamit yéen ñuy seetaan vidéo yi na ngeen like te na ngeen partage vidéo yi ngir njëriñ lim gën a yaatu ñeneen mën a jot ci njëriñ ba jëriñu ci. ñu ngi leen di ñaanal yàlla tawfiq di leen ñaanal najaahan baahiran ci imtihaan incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.